ziar kontaanee Kona c'est le bon damay ñëw sax duggee foofu ci Amadou Ba dégg naa ko Amadou Ba ci campagne am mu ne ñoom du ñu bloqué xam nga Barthélémy Dias koo la moom nee na ñoom bu ñu leen joxee assemblée bi dañuy dàq Ousmane Sonko maanaam affaire de haine la quoi maanaam bu amee majorité dañuy obligé Diomaye mu dàq Ousmane Sonko ñoom moom mu dem nekk premier ministre wala ñoom ñu tànn seen biir ñoom kuy nekk ñoom du ñu bëgg non mais c'est de la lâcheté léegi moo tax sénégalais ñoo war a am fulla Ousmane Sonko ñun jiwuñu loolu patriote yi ñun Ousmane Sonko jiwuñu loolu moo tax problème Samba Ndiaye bu mu ñëwee dama nañ ko teg fële ñu dem lijjanti ci majorité ba pare parce que Ousmane Sonko daf ñoo jiwul lu tax ñuy seetaan ay booy di koy yàpp ñoo xam ne moo leen defal lépp te ñun dañ ne Ousmane Sonko dafa fal ay maire fal ay député fal président de la république tey moom moo ñëw nag taxaw kon ñun amuñu lenn lu dul siggil Seydina Ousmane siggil suñu bopp ndax dañ ne 54% yi ñun ëpp nañu loolu kon ci élection yi lañu war a wane ni ñun ëpp nañu loolu moo tax élection yi du caaxaan moo ëpp enjeu sax président de la république parce que Barthé ngi campagne Sonko ngi campagne Barthé ngi ci terrain bi Sonko mu ngi ci terrain bi Amadou Ba mu ngi ci terrain bi kon dualité warul am dañ leen war a wan ni kii du seen nawle moo tax enjeu bu am solo la élection yi am léegi dama dégg Amadou Ba Barthé moom wax na li muy wax nee na ñoom dañu bëgg a bloqué dëkk bi bu ñu amee majorité xaw ma nag ban sénégalais bu manqué man ne su ma bokkoon wàllu Sénégal sax du ma votel Barth du ma votel bu ma bokkoon seen xaw ma taxawu Dakar wala xaw ma seen affaire boobu noonu ñu def noonu xaw ma sax trop billaay su ma fa bokkoon damay dugg ba ci bureau de vote yi votel Pastef parce que mais bu ma amee assemblée oto du daw avion du yéeg tant que folli wuñ Ousmane Sonko oto du daw duñ fay salaire yi dañuy bloqué dëkk bi mais kooku ku la ko wax loolu man nit mënu ma ko wax man nit mënu ma wax loolu man ma koy votel muy bloqué réew mi man may perte te moom am na xaalis ba pare donc man foofu laa gisee mais Amadou Ba laay daanelee tapoter le maximum les gars dama dégg Amadou Ba mu ne moom bloquéwul mais buñ koy joxee majorité day wàññi dund gi dina uti financement 3 mois pël bëri ba bëri 4 mois mu wàññi dund gi financement yi tamit xam na nuñ koy lijjantee léegi Amadou Ba ñi kan lañ yàpp quoi ñoom kañ la député mën a am doolewu wàññi dund am na ñu naan ma dinañ voté loi subvention genre yooyu noonu kañ la am député am doolewu uti financement wala ñoom li ñu bëgg dafa leer mooy que cohabitation la ñu bëgg maanaam li ñu bëgg mooy ñu séddoo nguur gi mooy li Barth wax rek moom da ko wax ci beneen sens mooy que bu ñu amee majorité dañuy imposer seen bopp doon premier ministre boo gisee duñ saaga Diomaye maanaam enjeu yi nekk si élection yi gars yi nañ siggil suñu bopp siggil Seydina Ousmane billahi wallahi tallahi gars yi liñ bëggal Seydina Ousmane su ngeen ko xamoon billahi wallahi wa tallahi di ngeen gën a góorgóorlu ci beneen sens la ko waxee gis nga li Barth wax Barth dafa ko wax ko directement mais Amadou Ba dafa ko wax ci beneen sens parce que xam nga ni député am majorité assemblée ay député wàññi dund du seen rôle li seen rôle voter ay projet de loi voter budget bu ñu ñëwee proposition de loi et cetera buñ dee wàññi dund it proposer nguur gi ne ko par force da ngay subventionné dund bi loolu rek lañ mën te subvention moom réglé wul problème da koy déplacé rek ku weddi laajal Macky Sall ñaata yoon la fi subventionné dund bi après day yéegaat nguur gi li ñu bëgg mooy am autosuffisance li ëpp lu ñuy exporté ci dund ci li ñuy lekk li ci ëpp ñu di ko defaree fii di ko bayee fii te loolu c'est à long terme wala à moyen terme mais subvention de dund mu xëy wàññeeku loolu lu yomb la loolu état lu mu teyal mën na ko mooy lebi xaalis ñëw def ko ci benn produit mu wàcc mais 6 mois 3 mois 4 mois 1 an mu yokkaat loolu kese la mais bu ñu bëggee loo xam ne dafay dem à long terme mooy que dañuy projeté comme ni ñu ko projet buñ teg nii nga xam ne day dem ba 2050 mooy ñu def pas à pas ba egg ci autosuffisance alimentaire léegi Amadou Ba nag si beneen côté la ko waxee moom nee na suñ ko joxee majorité assemblée bi 3 mois plus tard 4 mois mu wàññi dund gi financement yi xam na nuñ koy utee xaw ma vous me suivez ou pas mooy li ñu bëgg mooy suñu amoo majorité imposer Diomaye mu dugal leen ci biir nguur gi ñu teg na le Ousmane Sonko loolu kese la
loolu kase la. Barth da ko waxee ak forme boppam, forme Boy Dakar bu muy yoon ñor di te nekk ko ñun ñoo ko gën a doon Boy Dakar te dañoo intelligent. forme koo la ko def, forme ngaaka la ko waxee, mais Amadou Ba da ko maanaam Amadou Ba moom yéen a ma gën a xam moom nii lay def, day tourner autour du pot. kon maanaam il se reste nga doon responsable, waxuma nga far fii wala nga fal faa, nga doon responsable nga déglu discours yi, nga xam ni yow li nga war a def mooy fexe nguur gi am majorité. waxuma nga far fii wala nga far faa, maanaam nga nekk responsable rek nga dégg discours yi daw ci li nga xamante ni tey mooy campagne. parce que tey ku la xam na ni suñu fexee soo votelee opposition bi yow gis nga ni yaa ngi maanaam di nga exposé waat réew mi ci blocage boo xamante ni maanaam daanaka 5 ans yi rek blocage lay doon xëccante. parce que même bu ñu amee majorité Diomaye du tëb def li ñu bëgg, xëccante dina am, xëccante boobu pas perte temps la ñu war a jural ak lan moo ko fi jar. te ñoom seen benn objectif la ñu am mooy xeex Ousmane Sonko, fexe Ousmane Sonko jóge ci nguur gi, fexe it ñun liñ doon bañ muy rupture système bi dem toog ne la ñun ñu gouverner, ñoom ñu fexe ñu dugal leen ci biir gouvernement bi, ñu àndandoo waat pàccoo réew mi. léegi Diomaye teg ne leen horizon 2050 ak kii bi ñu amoon idéologie bi ñu amoon teg ko nële daal di jaxase mélanger comme ñu fi nguur yi fi jóge, mooy ñu àndoon di opposé ñu àndoon di kii yëpp ñëpp jaxase mélanger ñëw ci nguur gi. loolu la ñu bëgg, te loolu li koy teree kese mooy lan, mooy le 17 ñu jug nanu duggee woon na ko raw dem voter maximum Pastef, siggil suñu bopp, siggil suñu réew, sauver suñu réew ci vautours yi nga xam ne ñoo ngi taxawaat di lang-langi ngir bëgg a daaneel askan bi, encore dugalaat ñu ci benn éternel recommencement. kon bépp sénégalais bu yeewu responsable war na xam ni fii la mbir yi toll. kon man bi ma déggee par rapport ak li xewagum ci campagne yi, man nii laa ko léegi